li ci yéenekaay yu bari xëye tey njeextalu campagne électorale bi Anta Babacar Ngom jot ràññeeku lool bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien mooy jigéen gi yor drapeau jigéen ñi ci campagne gile Anta Babacar Ngom ne saay bu falo dina suqali Sénégal dooleel Touba Mbacké ak tamit gox ya ko wër ci wàllu assainissement doon lu ñor Déthié Fall mu ngi ci yéenekaay bi di Walf Quotidien Amadou Ba ca Rufisque xamle ne askan wi bu ñu wooteel koo xamante ne dafa bëgg a jëlee capitale bi ci Ndakaaru yóbbu ko ca Ziguinchor yéen a bi di Sud Quotidien jeex na tàkk daanaka campagne gi mu ngi jëm ci jeex askan wi jot nañoo feggoo candidat yi waxtaan gu yaatu dox seen diggante jëm ci wàllu projet ak i tamit programme yéen a bi di Dakar Times mu ngi ñu dégtal ne Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko candidature gi fës ci wàllu opposition bi waaye nag ku jéeg la goo xamante ne taxuñu ko am doole lool ak mouvance présidentielle bi mu ngi ci yéen a bi di Dakar Times yéen a bi di Les Échos xëy duñu dégtal li nga xamante ne mooy sagene ca conseil constitutionnel ànduñu ci càkkuteefu Habib Sy ak Cheikh Tidiane Dièye jëmoon ci gantal seen candidature ngir jàppale ji Bassirou Diomaye Faye yéen a kabil yor gi xëy duñu dégtal ne Fouta tàbbi na ci loxoy Diomaye Faye ak Ousmane Sonko la koy firndeel mooy mbooloo mu takku ñoo leen fa gàttandu Sonko moom mbooloo ma dar ko ca Podor ak Richard Toll Diomaye Faye ma nga woon ca Wuro Sogi ak mbooloo ma ne saay bu faloo dina indi suqaliku ci réewum Sénégal yéen kaabi di l'info ne Khalifa Ababacar Sall pare na ngir laaj réew mi wane na ko ci campagne électorale bi bëgg naa indi coppite changement ci Sénégal Direct News wutali Fuladu ak professeur Moussa Baldé ma ngay béy waaram ngir dooleel candidat bu Benno di Amadou Ba yéen kaabi di 24 heures ne candidat yaa ngoog ci jamono joo xamante ne Mamadou Makhtar Cissé jawr gi ñu dénk wàllu kaaraange bi réew mi xam la ne bëgg naa ñu amal élection yu jaar yoon yu mucc ayib yéen cabinet candidat yi ba léegi ñu ngi cay waxtaan ci bile campagne électorale Thierno Alassane Sall ne bëgg naa taxawu way laago yi saay bu falo loi d'orientation bi kii di Boubacar Camara wax na ci yéen bi xëy duñu dégtali tamit Modou Gueye bu ADS ca Rufisque jot naa wone dooleem ngir jàppale Amadou Ba ci élection yi ñu jëm yéen bi di le mandat dañu dégtal ne njiitu réew Macky Sall déggu na tigi ne ñaari fan ci weeru avril dina joxe réew mi dootul nekk njiitu réew yéen bi moo ñu ko yëggee ci xëtam bu njëkk source di ñu dégtal erreur de calcul goo xamante ne Habib Sy def na ko bëggoon a jébal conseil constitutionnel ngir wone ne bokkatul doonatul candidat day jàppale ji Bassirou Diomaye Faye waaye loole mujjuta sotti ñetti fan la ko waroon a def laata élection présidentielle yi ba tax na day wéy di doon candidat ci le wote moom Habib Sy yéen bi di critique ne askan wee ci des ngir fal seen président juróomeelu président bu Sénégal mun nañ koo xam dimanche gi ñu jëm yéen bi di Le Quotidien ne dige yi bari nañ lool ci bile campagne électorale Amadou Ba dige ne lu toll ci junni milliards dina ko dugal ci Ziguinchor ngir suqalikoom ga Boubacar Camara dige lu toll ci juróom-ñetti junni milliards ci wàllu njàng meek njàngale mi Ousmane Sonko jàpp ne élection présidentielle yi kenn mënu koo sàcc kenn mënu koo jalgati Direct Tribune jàpp ne élection yi li am ba des mooy faw deuxième tour am ci diggante Amadou Ba ak Bassirou Diomaye Faye yéen cabinet mujjatul fekkee élection yi dem si yàlla Mamadou Yatassaye démb la génn àddina doonoon candidat recalé ci élection présidentielle yi yéen cabinet malaise la am démb ba mujjee wuy ji boromam moom Mamadou Yatassaye yéen cabinet Soleil xëy waxtaan ak Mouhamadou Makhtar Cissé jawr ngi ñu denk wàllu kaaraange bi réew mi ne élection yi dina jaar ci yoon te résultat yi cay tukkee du ump askan wi yéen cabinet stade mu ngi ñu dégtal lu waaju ci match xarito gi Sénégal war a amal diggante ak Gabon bu 19h30 jotee Aliou Cissé ak ay ñoñam ne di des mooy ñu gagné Gabon ngir dundalaat yaakaar ci xolu askanu Sénégal mu ngi ci yéen a bi di stade